على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد. mbokki jullit yi ñu sant yàlla mi nga xam ne mooy borom càkkee fi te xam ndam ak mujj bu baax ñi ko ragal rek ko koy amee waaye mujj gu metti ak toroxtaange tooñkat yi ñoo ko jaglewoo di seede ne amul benn buur bu dul yàlla waaye di seede ne Muhammad jaamu yàlla la di ndaw di ñaan ay xéewal yu bari ak mujj wàcc ci yonent boobu nga xam ne moo tëj yonent yi di seen imaam moom ak njabootam ak képp ku topp seen yoon. mbokk yi ñu ngi ci weeru koor jàpp wala jeexal semaine bu njëkk bi weer bu màgg weer bu jara profito weer boo xamante ne ay ngëneelam yàlla rek ko xam. weeru koor nag koor jaamu yàlla la comme yeneen jaamu yàlla yi léegi-léegi nit ñi def ci ay jumte yu bari yoo xam ne jaru ko ndax jaamu yàlla la comme yeneen jaamu yàlla yi comme ni ñuy jullee guddi ak bëccëg ni ñuy génnee asaka bu aj jotee ni ñuy ajee noonu la koor mel période jaamu yàlla la utewul ak yeneen bis yi loolu ci ay ngëneel yoo xam ne yàlla moo ko jaglew kon loolu la nit ñi war a xam kon warul yàq dara ci activité nit ñi waaye tamit warul ñuy sos dara ci ay mbir yoo xamante ni yàlla santaane wu ko day lool léegi-léegi ñu ci def ay njumte yu bari njumte yooyu nag ñu bëgg see bàyyiloo xel nit ñi bi ci njëkk mooy julli yi naafila yi naafila lu baax la loo xam ne yàlla moo ko santaane lu yokku tiyaaba nit la bonus la si nit ki waaye ñu xam ni du farata yàlla du si xisaab kenn ndax naafila nga wala naafila wu lim lay xisaab mooy si farata yi nit ñi nag dañuy renverser mbir yi te naafila yooyu tamit dafa am lu ko tax a jóg dafa am objectif boo xamante ne moo tax ñu santuñu ko bu deful loolu amul benn njëriñ ndax yàlla soxlawul ñu koy rukk wala ki sujud ak kese mu nekk mel ni haykal boo xam ne koy def comme mécaniquement déedéet dafa am lu mu soxla mooy xol bi ak yëg bi mu tàmpe si xol yi loolu la soxla si naaf léegi lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum xam ngeen comme ci misaal Tabaski bu ñuy rendi suñuy gàtt yàlla santuñu ko digal ñu ko ñu koy rendi mun na yàlla du lekk yàlla nee na moom du ko lekk solo xalawul deret ji du lekk du naan deret ji du lekk yàpp bi waaye li ko soxlaal mooy yëg bi ñu koy yëg ba tax ñuy def loolu ak ragal bi nekk ci xol yi dégg nga loolu la soxla walaakin yanaaluhu taqwa minkum noonu la naafila yi tamit mel jàmm yàlla yëpp noonu la ñu bëgg a wax ne naafila yi ñuy def weeru koor nga xam ne tey si misaal bu ñëwee nit ñi da leen di jaral bañ a julli gee sax ngir bañ a tardé naafila yi yaakaar ni naafila yooyu farata la charte la si weeru koor bi jox ko itte boo xamante ni jox ñu ko farata yi sax fan yi njëkk yi sax la jàkke yi di fees bu weesoo daanaka dootoo gis kenn loolu nekk ay njuumte mbiru jaamu yàlla kenn du ko teg si loolu ndax loolu foo la loolu du tàppe si xol yi naafila yii du farata amul woon sax jamono yonent bi ñu koy defee nii si jàkk yi yonent bi daawu ko def yonent bi naafila yii nga xam ne moom la ñuy def tey ki ko njëkk a indi mooy Umar moo tax bidaa la si lislaam donte la bidaa bu rafet la si ñuy wax naan bidaa bu rafet am na yonent bi li mu doon xërtal nit ñi njëkk mooy farata yi la doon xërtal nit ñi julli yu juróom defe ko si jàkke ja woor weeru koor génne asaka moo tax am na benn kaw arab bu ñëwoon si yonent bi ne ko dama lay dogu
sa digganteeg yàlla ndax yow la yàlla yónni si ñun mu ne ko aha kañ mu ne ko yàlla lan la digle mu ne ko ngay julli juróom suba bëccëg ak guddi boo amee loo génnee asaka nga joxe asaka weeru koor bu jotee nga woor weer bi bu aji màkka jotee nga dem aji ji màkka mu nekk farata sa dund benn yoon ginnaaw bi nga seedee ni amul benn buur dul yàlla ginnaaw bi nga seedee ni Muhammad ndawu yàlla mu ne ko dinaa dem joxe li ma wax du ma si yokk du ma si wàññi bu mu wanee ginnaaw yonente bi ni aflaha wa abihi in sadaqa kii de texe na su fekkee li mu wax dëgg la moo tax bu joxe farata yi ni mu la waa ni mu waree texe nga moo tax ñoo ngi si xadiis qudsi ne yàlla gën a bëgg jaam bi jege ko lu ëpp li mu ko farataal si moom waaw li mu farataal si yow la gën a bëgg nga jege ko wa maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi joxe farata yi mooy tax jege yàlla ni mu waree naafila yi nag am na solo ndax bonus la naafila mooy dolleeku loo xamante ni nit ki da ciy dolleekoo bu mottali li manqué ci farata yi bénéfice la waaye nag eggul si daraja farata yi naafila yi nga xamante nit ñi dañ ko ittoo ba jox ko farata yonent bi dafa ko woon si jàkka ja te naafila tamit yemul si weeru koor yonent bi weeru koor ak budul weeru koor yëpp da doon naafila julli guddi ndax yàlla daf ko farataal si moom yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila julli guddi muy naafila guddi farata la woon ci xeet bi ñëpp parce que yàgg yàlla xam ni loolu dafa diis ci xeet bi metti si ñoom am ñoo xamante ni dañuy xëy di liggéey am ñu am ay itte mu daal di koy leen koy teggil waaye yonte bi nga xam ne moom dafa war a am beneen charge boo xamante ni ndax xéewal bu yokkoo tamit charge yokku yàlla dafa la ko xéewal mu gën ñëpp yónni ko kon tamit foog mu teg ko ay charge yoo xam ne du ko teg keneen moom yàlla farataal ko si moom ne ko julli guddi naafila yooyu yonte bi doon ko def weeru koor nag da ko daan yokku benn bis nag mu def ko sa jàkke ja nit ñi daal di bari ci ginnaaw beneen bis bi mu ñëwaat nit ñi gën a bari ginnaaw ñetteelu bis bi ñu xaar ko ñëwul mu ne leen bi mu xëyee xam naa ni yéen a ma doon xaar li tax génn ma dama doon ragal yàlla wàcc alquran di koy farataal si yéen te bu boobaa du ngeen ko mën joxe ni mu ware te boo nga joxewul ni mu ware di ngeen al ginnaaw bi mu faatoo nag Ababacar ñëw toog ñaari at ak ay weer faatu nit ñi tamit doon joxe loolu ku nekk rek boo jullee boo wooree boo ndogoo julli timis julli gee la nga mën si naafila nga def moo xam ñaari rakka la moo xam ñeenti rakka la na nga def ko moo xam ak sa njaboot noonu lañ ko daan defee ba jamonoy Umar mu ngi si jàkka ja weeru koor nit ñi bu ñu jullee gee ñii di kii di naafila fële kii di naafila fële kii di naafila fële ku nekk daal di naafilaal sa bopp mu ni mooy de gis naa ni suñ leen dajale woon si benn imaam kenn di jiite loolu la defee woon naa dina rafet am ñu rafet lu xalaat boobu am ñu ni waaw waaw loolu de moom luy rafet la luy dundal jàkka ji la mu daal di woo Ubay ibnu Kaab nga xamante ni jànkatu alquran bu mag la woon bokk na si ñi nga xamante ne yonent bi digal nañu ñu jël si ñoom alquran mooy Ubay ibnu Kaab ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Salim mawla Abi Xuzayfa ñooñu ak Muaaz ibnu Jabal salo ni mu ñëwee si version yi ñooñu bokk na ñi nga xamante ni yonent bi wax nañu nañu jël si ñoom alquran mu woo ko daal di koy sarte mission boobu ne ko damaa bëgg ngay jiite nit ñi ñu bokkandoo julli mbooloo mu ne ko loolu ba amul woon si jamono yonent bi mu ne ko waaye loolu lu rafet la comme yonent bi li tax mu bañoon koo def dafa doon ragal alquran farataal ko si ñun te doonoon diis si ñun
te bu ñu fàtte ubay moomu benn bis yonent bi jàng na alquran sax daal di juum si biir njàngin bi mu sëlmalee mu ni ubay xanaa nekkoo fi woon mu ne ko axakañ mu ne ko lu tax gàgganti woom kon kooku am na poids bu rëy nee nañu tamit benn bis yonent bi nee na ko ubay yàlla nee na nuyu na la nee na ma jàng alquran nga dégg mu ne ko ndax yàlla tudd na sama tur man mu ne ko axakañ ubay daal di jooy ngir mbégte kooku nag moom la Umar ibn Xattaab jël pour mu jiite nit ñi si weeru koor ndax amaat na loolu dina nekk loo xamante ni muy ëpp tiyaab moo tax mu ne waxam ju sii boobu ne ni'matil bid'atu haadihi bidaa bi ak rafet kon bidaa bu rafet la waaye du sunna boo xamante ne yonent bi moo ko santaane ginnaaw bi mu ko defee nag xëy yi ëpp si xeet bi daal di ci mànkoo ànd si ni di koy def lu baax la ndax day tax dàkk yi dundaa ci weeru koor noonu la continuer lu moo waral loolu ànd ak loolu li gën mooy defee ko sa kër moo gën ndax yonent bi jul naafilaam yépp këram la ko daan defe ndax defe naafila si kër ga moom mooy tax nga yar njaboot gi si jaamu yàlla di jàng alquran foofu si kër ga seytaane sori fa leer dugg fa loolu mooy li gën moo tax yonent bi ni da ngeen seeni julli da ngeen si jëndi benn cir defee ko si kër ga ij'alu min salaatikum nasibakum fil buyut ij'alu min salaatikum fi buyutikum da ngeen am cir bu ngeen jël seeni julli defee ko seen kër moo tax naafila li gën mooy defee ko si kër ga ndax day yar njaboot gi day dundal kër ga ak alquran ndax kër bu ñuy jàng alquran di fay tudd yàlla ak kër boo xamante duñ fa jàng alquran dafa tudd yàlla duñ fa julli comme ni ko yonent bi waxee day mel ni ku dund ak ku dee masalul bayti allati yuskaru llahu fihi wal bayti allati la yuskaru llahu fihi ka masalil hayyi wal mayyit misaal kër goo xam dañ fay tudd yàlla di fay jàng alquran di fay zikar di fay julli yu bari ak misaalu kër goo xam dañ fa def loolu mooy misaal kuy dund ak kuy dee moo tax kër yu bari dee nañu seytaane am fa doole lu bon am fa doole ndax dundaluñ ko moo tax kër ga ñu koy war a dundal si yar njaboot bi si def mooy gën a mucc si ngistal tamit dafe ko si kër ga moo gën a mucc si ngistal moo tax julli naafila lu mu gën a làqatu gën lu mu gën a làqatu rek lu ko nit gën a làqoo mu gën bëri na ñoo xamante ni guddi gi yëpp dañ koy naafila dañuy naafila lu bëri te kenn xamul duñu boo leen gisee dañuy gis dangay foog nit ñi kenn du ci naafila loolu mooy mbaax julli naafila lu mu làqatu rek mu gën bu dee nag julli farata mën nañ koo fësal ndax nit ñi di koy seede di koy gis mën koo roy kon defe ko si kër ga moo gën defe ko si jàkke ja borom xam-xam yi nag nee nañu bu fekkante ni nag jàkke ja nit ki bu absenté si jàkke ja day wàññi nit ñi si jàkke ja mën naa dem si jàkke ja ndax di koy defee si jàkka ja di dundal jàkka ja loolu dafa baax waaye bu dee yow boo demul si jàkka ja du wàññi dara si ñuy ñëw nga defe ko sa kër moo gën en tout cas li ñu bëgg a wax mooy julli naafila yii du farata yonent bi daaw ko daf comme ni ñu koy defee ni ak imam naafila la bidaa bu rafet la si lislaam borom xam-xam yi rafetlu ko di koy def waaye am na lu ko ëpp solo mooy lan mooy julli farata yi defe ko defe ni mu waree si jàkka ja da naka noonu defe ko si kër ga moom julli naafila yi loolu moom mooy li nga xam ne moom moo gën kon nit ñi dañuy seet priorité ñu koy def benn bi moo di julli maanaam naafila def jëf lu baax si weeru koor yemul si naafila julli rek ndax naafila bu ñu ko waxee mooy ndollal yemul si julli rek ñu bëri dañoo foog ni weeru koor daal lan siy def mooy naafila kese maanaam bëccëg bi mën ngaa def la neex mën ngaa nalawoon ba mu neex la ba 5 heures nga daal di jug nekk si lu la neex wax ju ñor ak ju ñorul wala sax léegi-léegi nga nekk si loo xam ne yàlla gërëmu ko bu ndogu jotee nga lekk ba suur maanaam amul lenn looy def si bëccëg bi lu dul daal bu ñu jullee gee nga yaakaar ne daal naafila yi mooy lépp fekk na loolu njuumte bu rëy rëy la am na jëf yu baax yu ëpp solo fopp naafila yi ngay def moo tax yonent bi bëri woon na ñenn si ay saxaabaam ñoo xam ne ñoo ko ëppal liñ doon julli bëri woon na ñoo xam ne la mu doon liñ doon julli si ay naafila moo ëpp li yonent bi doon julli bëri na si ñoo xam ne lañ doon woor moo ëpp li yonent bi doon woor waaye yonent bi moo leen ëpp ngëneel moo leen gën ndax lan mooy li nekk si xol bi ak yeneen jëf yoo xam yu baax yu muy def yoo xam ne ñoo ëpp tiyaaba loolu
kon mbiru jaamu yàlla dafa laa ñu dégg ko dégg bu gën a yaatu comme niñ ko déggee mooy lan xol bi moo ko tax a jóg defar xol bi ak raxas ko mbir yëpp contact la boo xamante ni julli yeeg woori boo xamante ni pour may nit ci contact mu egg si boroomam xol bi set waaye comme niñ koy defee nii rugoog siggi kese yàkkamti mu pare loolu amul benn njëriñ moo tax yonent bi ni rubba qaa'imin laysa min qiyaam